ah bokki amateur yi Diouf production ci njiital Mor bu Parcelles moo fas yéene amal un grand gala de lutte le 28 juin ca arène nationale choc de géant choc de titan Jordan mooy jàkkaarloo ak Obali drapeau monsieur Go Faye borom mouvement réaction futur maire des Parcelles Assainies en route vers les locales de 2027 combat spécial ba mbir bi bu Yoff moo fay daje ak Caatu Jolof bu Jolof Onde le Fou numéro 2 war fa bëre ak Lamsar 2 Ndakaaru Bébé Fallou war fa daje ak Cikiri 2 Kang bu ndaw moo fay bëre ak Caatu Embuscade Fils de Ndiémé war a jëflante ak Sakambeur Calcio numéro 2 war a daje ak Patron Ndiago Zal Siteu war fa bëre ak Takke Seras numéro 2 doomu dëkk bi moo fay daje ak Cuqumu Ndaw doomu Lewna war a daje ak Caatu Daaru bés boobu nag benn télévision du ko wone pay-per-view lay doon ci seen affiche.com bu dee Sénégal 3000 francs bu dee diaspora 5,99 sponsor leader bi mooy 1xBet yeneen sponsor yi boisson énergétique Yewwi Énergie Tampico Boisson King assistance maintenance équipement électronique amee dugg bi nag yomb na lool supporter 3000 francs loge 5000 francs kon amateur yi noté leen ko Diouf production moo ñëw ak un grand gala de lutte le 28 juin arène nationale choc de géant choc de titan Jordan Obali drapeau monsieur Go Faye borom mouvement réaction futur maire des Parcelles Assainies. yéen waa Sénégal déglu leen bu baax Ndoukoumane Group indil na leen ay karo yu ngeen musta gis ci baax ci rafet ci qualité ci garantie ak dëgër ay carreaux de faïence premier choix venant d'Espagne carreaux yu dëgër te am garantie am dimension yëpp nag bi ci gën a ndaw ba bi ci gën a mag 128 ba 280 ak ay prix yoo xam ne du ngeen ko dégg feneen carreaux yi Ndoukoumane di jaay mooy carreaux yi ngay jënd ba pare am tiyaaba waaw déglul ma wax la Ndoukoumane bi ñu dajalee xaalis pour yóbbu ko daaruy kokki ngir dundal dongo yi xaalis boobu la ñu jël jëndee ko ay carreaux di ko jaayaat ñi soxla tabax ngir carreaux yooyu buñ ko jaayee bénéfice buñ ci mënti am dañ koy delloo ca daaray kokki di ko dundalee dongo yi jàppal ne carreau boo jënd bokk nga ci li contribuer ci jox dongo yi añ ak reer ak ndekki bés bu jot te liy taxaw loolu mooy wajaayidu dépense weer ak morom ma rek day nekk 89 millions de francs CFA donc booy jënd carreau bëgg mu rafet bëgg mu dëgër bëgg mu garanti te bëgg cee boole am tiyaaba xam nga fi ngay dem wooteel gaaw ci 77 637 84 97 77 644 04 22 Ndoukoumane Group nga jënd carreau pour tabax ñu livrer la ko gratuitement nga am carreau yu dëgër yu rafet yu garanti ba pare am tiyaaba foo koy amaatee feneen fu dul ci ñun. TapTap Send di seen application bi leen di yombalal yónnee ak jot xaalis bitim réew ba Sénégal ci lu wóor ak seen code promo Lutte TV TapTap Send may na leen $10 ci seen yónnee bu njëkk TapTap Send yónnee bu gaaw te wóor. Ama ba dañoo di waxtaan ak Abdoulaye Ndiaye mais Ama tamit temps yi tëddul di nelaw de Ama ngi noonu di waxtaan Ama tëddul di nelaw de ah waaw vraiment mi ngi wax ak Abdoulaye Ndiaye dañuy waxaale wala. dañuy waxaale ko Abdoulaye da waxaalem daaw di yàgg. Abdoulaye da waxaalem daaw di yàgg Serigne nga ne le ak danger. Ama Baldé ak Abdoulaye Ndiaye jubóo nañ ci kàddu. luñ jubóo defal ndànk Lamine jubóo leen. Lamine xaaral dañuy waxtaan rek. waaw. kii sama rakk la. waaw loolu moom yàgg na. waxuma la du ay kii. waaw bi muy nekk xale. di mbapat di jóg di daanu li mu gën a mën ci qualité làmb. yàlla ma tiim xam ne bëri ko arène. sama rakk la. pour nga xam ko en même temps moo ma jàpp sama loxo parce que indi ma sama. ma ne ñun suñu ko ma abal dañ koy bëri. mi ngi nii taxaw mi ngi nii taxaw. ma ne mi ngi nii taxaw. wala ñun dañuy bëri am abal de. mënul ñàkk mi ngi nii taxaw man maa jëlee wax bi man. non attends moom yàgg naa wax day bëri yéen kay yéen a fi nekk di xiin ak laam-laam. léegi nag dañuy bëri ak moom ci nii wala ci naa combat bi ci moom bu avance bi ñëwee léegi la ñuy baal. dañuy bëri sport la lamb la. sport la man maa bëgg man. ku kan la dëgër moo wax kan parce que la dëgër
parce que mbëri bu sol xaalis kan moo koy jox xaalis kan moo koy dimbali moom moo yor la mais lamb fu mu toll dafa bëri moom non man daal dama doon waxtaan ak sama rak ma ne wuy ma man dama doon waxtaan ak sama rak moom nag waxi làmb ngeen di wax ki man sama rak rek laa doon waxtaan man pour man dafa doon waxaale sax dañuy waxaale man da ngeen di waaye ci sama rak dama doon waxtaan ak moom nee na sama père la. moom nee na Ousmane Malo Seras waxaale dara ñoo bokk nekk ci Seras depuis 96 ba léegi mu xam fi mu jaar ak moom li moom moo ko daan andi mooy sunu rakk duñu fekk ci garab yi xam nañ ci moom lu bëree bëri li gën a na ci moom lu bari def ko ci làmb daf ci am cër nañ ko ñaanal yàlla defal ko wér jeune la te lu bari dafa na ci am ci làmb te dafa am cër ci làmb ñoon nag li may waxtaan ak moom bokkul ak li doon di wax moom xam na léegi nag ñu ngi wax mooy lamb day wax baylaat ñun lamb lay bëri parce que lamb moo ñu boole ak moom duñu bëri moom mais pourquoi pas duñu bëri moom mais pourquoi pas duñu bëri Ama tey ñun Lirou Diane moo fi indi woon ñu war ko seet si ñaanal ko mu nekk suñu borom ñu génn ko parce que moom dafa bàyyi lépp ñëw seet si Lirou Diane vraiment moo nekk booy parce que bi mu waxee dem na ma rus naa jàkkaarloo yow mais lamb moo toll foofu gañ-pain la la rigueur bu toggee bëriwul di ngeen ko may dara mais ñu bëri Ama Baldé tey loolu lamb jooju bu ñu paree Ama nag lamb da koo namul waaw non man pare naa bu yàgg mais Ama da nga créé marque nag boo créé sa marque waaw boo dem léegi moom ngay sol wuyul dëgg nee na pare na man pare naa bu yàgg. jeex na léegi nañ see combat bi jeex na Lamine yow loo wax yow sa xarit jeex na waxtaan leen sa mag sa lépp Lirou Diane tey moo tax nga déplacé wu ñëw fii ci commissariat plateau tey lan nga mu wax ci mën a wax waaw Lirou moom ban message ngay lancer Lirou moom ni boo dëkkaloo ak moom wala boo nekkaloog moom doo xam kan mooy Lirou wax dëgg yàlla Lirou Diane moom nit ku baax la dama naan Lirou Diane nit sax jarul mu koy toppee dara xëy na tamit lii lu waroon am la rek mu am comprendre ñun ñëpp ñoo bokk làmb bi comprendre dañ koy ñaanal yàlla na ko suñu borom defal jàmm yàlla suñu borom kii ko ba mu dellu siwaat si ay njabootam Lirou moom dañ koy ñaanal loolu xëy na gis na ba ma ñëwee ba léegi kenn gisuma waaye Lirou dafa am lu ñu dund États-Unis lu bëree bëri wax dëgg laa yow xam na si dara sax waaw dañ koy ñaanal yàlla na ko suñu borom defal jàmm moom bu ko yàlla fay xorom rek mooy loolu xëy na tamit docteur Zil lu mu def xëy na defewu ko dara dafa doon def pour canaliser làmb rek wax dëgg yàlla parce que ñun ñëpp ñoo bokk làmb bi comprendre xëy na tamit nii rek la waroon demee ñoo ngi koy ñaan tamit moom bu fekkee moo ñuy dégg ñoo ngi koy ñaan mu wàccee kii xam ne ñun ñëpp ay nigu làmb lañ moom sax retiré na plainte kon alhamdulilah dañ koy ñaan tamit yàlla na ko suñu borom defal jàmm en tout cas daal Lirou moo taxoon ñu ñëw fi mais lu mel ni tamit presse bi nga xamante ne parfois nit wax erreur ñu génne ko est-ce que amuñu ci part de responsabilité si ñun commencé ku ci man kon lu may wax rek tey tamit xam nga tey kon lu may wax rek mbër yi ñoo war a toogaat xool bu baax a baax parce que àdduna moom kon lu ma lay tontu moom boo bu fekkee ñëpp wax nañ la tontu nii rek la lay mujjee parce que loi moom xamul ku tooñ ku fayu la xam kon dañuy kon suñu mag Yékini waxoon rek lu bëree bëri am lu bëree bëri tamit xam nga da nga koy canal di xool ñan ñoo la war a interroger ak yan nit ak yan personne ñoo la war a interroger loolu tamit lu am importance la tamit nit ki mënoo tëb rek kenn ñëw rek dékk la micro nay wax bu fekkee benn personne la benn nit na war na xool bu baax a baax kon nekkul yow ni lay taxaw ni Lamine wax dëgg yàlla nekkul ni na taxaw nii dañ lay rafetlu sa liggéey bu baax a baax par exemple nit xale sax dina ñëw si plateau di wax lu kii na cadre na ko waxal yi dañ lay ñaan yow sàppo dañ lay ñaan yàlla na la suñu borom defal jàmm sa liggéey rafet na jërëjëf kon yow waxu Yékini bi dañ ci ànd ak moom non bu baax lañ see dama see ànd ak moom bu baax a baax parce que tamit boo nekkee champion am na yu bëri na nekk mbër tey dañ lay wax tey làmb bi ñu bëri ñu fi ñëw di ñu kii xëy na dañu doon topp si làmb bu bëri bëgguñu respecté ñu kon tamit tey boo demee ba sekk ñoom liggéey am na lu bëri yoo xam ne da nga ko war a mën sa diggante ak ñoom dëgg la mais yaa ngi ci entraînement yi daa mel ni ama tëdd waaw maa ngi góorgóorlu rek maa ngi góorgóorlu maa ngi koy wax sànq Médoune nee na maa ngi góorgóorlu waaw mais lamb dama na la aussi il faut nga def le maximum pour boo ñëwaatee rek ñu gis Ama Baldé buñ gëjoon a gis waaw si laa nekk kon lu ma leen waxoon rek am na loo xam suñu gox dafa sëngee bu baax a baax waaw tey ba ñuy duggaat si lamb goro Médoune Diouf yi waaw gis na kon yaakaar nañ bu ñu duggaat si lamb war nañ koo tegaat fu leer naañ nekkul Ama Baldé si victoire moo ko dugal si lamb nekkul Ama Baldé public moo koy dugal lamb waaye en tant que bu ma ñëwee ñu gis ne Ama Baldé wax dëgg yàlla état de physique am état de force am kon lu ñu xamee woon Ama Baldé man si yooyu laa nekk nii waaye bëri daal moo gën a yomb am combat moo gën a yomb waaye moment yi dama nekk sama bopp bu baax a baax déglu sama bopp bu baax a baax déglu ci sa bopp ak nekk sa bopp kon moo waral sa combat ak Reug Reug bi nga teel a def communiqué wala boog say staff def communiqué que ni combat boobu noonu mënuguñ ci sore non si bañ taxawee ñoom asi wax dëgg yàlla amuñu dara lu ñuy kii wax dëgg yàlla ñoom asi bañ taxawee taxaw nañu waxtaan ak man maa jël sama responsable bopp ne carrément parce que dama doon toog dama taxawoon ne balaa maa dugg si làmb balaa maa ñëwaat si làmb dina fekk ma pare bu baax a baax waaw maa ngi nekk si entraînement maa ngi entraînement tamit dafa am yu bëree yoo xam ne dama ko nekk di ko réglé kon lu ma la wax boo nekkee monument nekk si gox boo jugee ñëpp jox kon lépp looy dugg rek da nga koy dana si teg lu leer taxaw loolu dong la combat man maa taxaw ne carrément arrangé wu ma parce que dama nekk sama bopp comprendre
maa ngi nekk sama bopp xëy na tey samay njiit bu ñu nee pare naa pour bëre damay ñëw pour bëre. mais combat boobu yàqoogul mën na nekk sax juillet 2027. si parce que maa ngi seen avance maa ngi avance Alburax. waaw moom ñoom wax dëgg yàlla su ma paree naa leen pare naa pour bëre. mais am nga choix boo xamante ne aussi yàgg nga ko def ci Lac de Guiers numéro 2 gis nga coach sam taxaw na sànq sa wet ni day bëre ak yéen. mu ne da ngeen war a bëre parce que yéen ay mayante xaalis est-ce que combat boobu tamit mën nañ ko xaar décembre wala janvier. waaw kon lu ma la rek xam nga tey benn làmb comme dama dàq làmb yëpp amul benn làmb boo xam ni taxagum naa si pour am projet làmb nii parce que kon lu ma lay wax dama nekk sama projet sama bopp kon après quelque temps rek su ma paree rek sama bopp rek quelque temps dinaa taxaw loo xam ne yàggatul d'ici 1 mois rek dinaa taxaw ne carrément pare naa pour bëri. waaye moment yi dama nekk sama bopp. moment bi daal waxu làmb. non moment yi dama nekk sama bopp. waaw yaakaar naa li ñu waroon a wax yëpp. wax ji féete na boor rek. gën a ñaanal laat rek liiru jaan. waaw di ñaanal liiru jaan yàlla defal jàmm tamit bu ñu demee foofu na kii rek. non day bëgg na procureur de moom liiru jaan borom baax dañ koy ñaanal yàlla suñu borom defal jàmm. amiin yaa rabbal aalamiin. en tout cas daal kontaan nañ làmb ni ñu si doxee kontaan nañ bu baax a baax làmb ñi jëm kanam di ñaan yàlla def jàmm daal. amiin yaa rabbal aalamiin jërëjëf. mais doon dégg nga li Ama wax. li kii wax daal moom nee na moom fii ak 1 mois moom mu wax gars yi lu leer nañ waaw. mais waaye tëjul bunt yi moom. mais Lamine ñuy wax bu ñu bëri ñoom fan lañ ko teg. ci mbokk. ci mbokk dafa am mbokk teewul loolu di yàqul mbokk. mais Lamine ay millions kenn du ko jaxaane. Ama Baldé ak yi dañu war a bëri ay millions. ñi sëpp jariñu si mais waruñu bàyyi ay millions di ko dàq na ay problème mbokk loolu si ñu dañu war a bëri bokkuñu pap bokkuñu ay dëkk lañ bokk. ci biir Casamance bëri na. mais est-ce que ñoo bokk dëkk laaj la caajaay la juddoo de. bokkuñu dëkk. yaa caajaay la dëkk. moom ci boppam caajaay la juddoo. waaw léegi kii juddoo Casamance. ñoom ñaar léegi kii juddoo Casamance kii Pikine kii léegi nag ñu war a bëri ñoom ñaar la mo seen i maam juddoo Casamance. Ama Baldé bëgg la dëgër bëgg nañu war a bëri loolu amul leen fan ñu war a bëree ñoom ñaar lamb ji la toll na ko lekk waaw Roune mbaa jàmm la yow dafa mel da ngaa waajal man buñu ma la dëggee léegi maa ngi koy wóor man bu ñu jox avance ma yóbbu ko doole la Ama instant yow mais lamb mel ne ko war a fooyee mais ñoom ñaar ñoom des ñu war a bëri mais lamb ay millions kenn du la ko may ay millions dañ koy liggéey mais buñ ko fay ay millions dafa war a bëri mais bëgg na ko du presse bëgg dogu Ama Baldé dañuy bëri moom nga namalan ñuy bëri moom nga namalan te li ma wax fii moo pare moom lay wax mbër mi barke Serigne Ba ko suñu bëri moom lan dañuy bëri moom nga namalan suñu bëri moom ka la ñuy bëri mais lan ay mbokk nga ne ko mbokk Amadou dañuy bëri moom ci nii wala ci naa mais nooy def Souleymane Baldé lan Jules Baldé kuy kooku sport la kuy kooku Jules Baldé mooy kan mi taxawoon naan mbokk gi dañuy bëree la illa nga ne ma Souleymane Baldé dañuy bëri nga ne moom mooy lan dañuy bëri la moom la war a boole war a bëri waaye dañu war a bëri daal lam moom ay mbokk geeg ñoo bokk fa waaye ay millions daa may mbokk tamit déedéet yow nga bëri ay millions nga yóbbu sa kër ay millions du ay mbokk tamit di bàyyi muy nax saay lamb tool te foofu dëkk bi tool dafa métti boo gisee ko ay millions koy bëri benn takkusaan te mosoo gis ñaari mbër yu bokk kër waaye kër gi ñoom ñaara ko bokk mënu nekk Ama Baldé nga bëri moom la dëgër Ama Baldé kooku stade bi doon na si àdduna doon na si lamb kon dañu war a bëri képp kuy wax buy bëri moom nag foog ci fan koo teg léegi dafa war a bëri Ama Baldé kuy wax du bëri moom ci fan koy teg ci fan koy teg ci mbokk rek da nga koy may 1 million mën na ko may 2 millions koy 3 millions déedéet ku mën a am 4 millions wala 100 millions koy combat bu koy dañ ko bàyyi ñoom ñaan bëri ko kenn ku am yóbbu sa kër merci loolu mooy lamb yéen waa Sénégal déglu leen bu baax Ndoukoumane Group indil na leen ay karo yu ngeen musta gis ci baax ci rafet ci qualité ci garantie ak dëgër ay carreaux de faïence premier choix venant d'Espagne carreaux yu dëgër te am garantie am dimension yëpp nag bi ci gën a ndaw ba bi ci gën a mag 128 ba 280 ak ay prix yoo xam ne du ngeen ko dégg feneen carreaux yi Ndoukoumane di jaay mooy carreaux yi ngay jënd ba pare am tiyaaba waaw déglul ma wax la Ndoukoumane bi ñu dajalee xaalis pour yóbbu ko daaruy kokki ngir dundal dongo yi xaalis boobu la ñu jël jëndee ko ay carreaux di ko jaayaat ñi soxla tabax ngir carreaux yooyu buñ ko jaayee bénéfice buñ ci mënti am dañ koy delloo ca daaray kokki di ko dundalee dongo yi jàppal ne carreau boo jënd bokk nga ci li contribuer ci jox dongo yi añ ak reer ak ndekki bés bu jot te liy taxaw loolu mooy wajaayidu dépense weer ak morom ma rek day nekk 89 millions de francs CFA donc booy jënd carreau bëgg mu rafet bëgg mu dëgër bëgg mu garanti te bëgg cee boole am tiyaaba xam nga fi ngay dem wooteel gaaw ci 77 637 84 97 77 644 04 22 Ndoukoumane Group nga jënd carreau pour tabax ñu livrer la ko gratuitement nga am carreau yu dëgër yu rafet yu garanti ba pare am tiyaaba foo koy amaatee feneen fu dul ci ñun. Sadaqallahul azim.